yàllaahu yaa man la. alhamdulilah nañ sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bu mat sëkk tey kaw suufa kaw ak jël alaxira nañ sant bu baax a baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبديع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا خادم رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الولي الكامل قطب المهاب. ندعو الله أن يوفقنا لما نحب. ñu ngi santaat yàlla suñu borom tabaraka wa taala di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant xaadim rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiixam ak ndimbalam. ñu ngi ñëw fii ci seen bi nga xam mooy seen Leeral Xasaayid TV walaay ñëpp it delluwaat ko ci ki nga xam ne mooy borom xasida yi rek te mooy Cheikhul Khadim xaadim rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ndax xasida ñu ngi ko jëlee ko ci baatu xasd alxasd mooy jubluwaay ci jubluwaay li mooy bu ñu jógee dafa jóg rek jëm ci yàlla jëm ci Seydina Muhammad jëm ci alxuraan. xasida boo ko xoolee léppam loolu rek la mooy baatu bi nga xam ne nii kenn mënu koo dindi ci lislaam te mooy ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu suñu borom tabaraka wa taala daal di kenn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal ni ko ndawul yàlla la. loolu rek moom la sëñ bi def ci xasida yi. moo tax mu ni suñu borom def na ci sama xasida yi ilaa tawalifi yaqulullah asrar la ilaha illa allah. yenn ci sama xasida yi suñu borom da cee def sekkarab laa ilaha illa allah. ndax xasida boo ci mën a jàng rek dañuy jël benn nga boo ko xoolee tawhid lay doon waaw yàlla la ci jublu. moo xam mu tàmbalee alhamdulillahi moo xam mu tàmbalee bismillahi waaye boo ko xoolee rek yëpp wala yaqulu abdullahi bu mu ci mën di doon rek day tawhid lay jiital ba noppi. waaw nga xam ni mboolem ñi ko fi jiitoon ñëpp kenn ku ci naka daan def xasaayit waaye daawul demee noonu waaye moom boo xoolee xasida yëpp rek bismillahi kon kooku ci turu yàlla lay tàmbalee kon kooku wiital na suñu borom. alhamdulillahi wiital na suñu borom ne ni xool ko ci xasida génn gu ñuy wax jasbul xulub alhamdulillah haqqan mubin man kawnuhu li yabin ala alkitabi almustabin maa jamii niami. nga xam ni dafa sant suñu borom subhanahu wa taala ak xéwal yi mu ko defal foofu daal di wàcc ci alxuraan comme ni ñu ko waxee woon rek alxuraan karim. waaw ahmad rabil asim ala kitabil ahmad rabil amdan kasir laa yarim. ba ma waxee loolu ba mu amdan kasir laa yarim jooju dafa wax ne musalliyan ala rasul. waaw musalliyan ala rasul julli gent bi kon ñett yi nga waxoon nii moom la ko tënkee dikk na. kon xasida liy jubluwaayam mooy ñàkk a xam nooy ñaane nga jublu ci xasida yi sëriñ bi ngir di ci ñaane ndax moom moo xam nan la war ma yàlla ji toll ak darajaam. ndax bari na fooy dégg mu ne bi xaddi asamati saatika ci daraja yi jëmm ci waaw loolu moom moo xam dayoo booba waaye keneen ku dul moom xamul bi xaddi asamati saati rabbina amu ko. ba tax na moom jamono ju ne yaa ngi dégg woon bi xaddi asamati saatika wàccaal doo ko wax wàccaal nga xam ne bu boobaa du fa wax ni xab lii wàccaal rek la fay wax ndax bu barab booba loola la laaj ci digganteem ak boromam. ndax borom yenkee ne ko xamal ko ci loo xam ne ni maanaam ku lu moom xamu ko moo tax mu wax loolu. neewaane ak xasida yeneen yu njëkk yi ngay liir yëpp
te ay nit defoon ko ngay gis muy ba xadratum saati nga di ko gis mu ñu di ko ci wax kon xam gum xam boromam moo tax maanaam mu tollool noonu xasaayit te it dayab xasaayit te xaside bu ne bu ko sëñ bi taalif martaba ba nga xam ne nii moom la tolloon ak daraje nga xam ne nii moom la tolloon ki nga xam ne moo koy jàng te sellal mu fekk ko ci ak laab maanaam daya boobu la ko sëriñ bi jox bu fekkente ni jàngam ko jàng yàlla rek a tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li taxoon sëriñ bi jóg muy lillahi wa rasulihi wal kitab waaw bu boobaa loolu rek loolu daya boobee nga xam ne moom la sëñ bi doon ko taalifee Cheikhul Khadim nee na daya booba laa lay jox nga di ko jàngee dawatina xasida yi it shukra ak sant ndax boo xoolee Matlabul Fawzayni ma nga wax naan maqsadul xasidati as-shukru wa du'a as-shukru wa du'a mooy jubluwaayu xasida Matlabul Fawzayni mooy sant yàlla ak ñaan sant ak ñaan waaw wa hiya maqulatun fi Touba nee na xasida gi maa ngi ko waxee fii ci Touba xarsaha Allahu taala bi jaahil mamduh waaw muy wax ni Touba googu yàlla na ko yàlla aar ci daraje yi ki nga xam ne moom la ñuy tagg ci xasida googee kon xasida yi ci ëpp ak yi ci gën a bari ci lii rek la ko tënk mooy ñaan julli ci yonent bi sant xéwal yi nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak aar ak aaro yiir sa jëmm ba seytaane du ci mën a tàbbi muy te jëmm ji buñ ko waxee mooy xol bi ndax kiy jàng xasida yi suñu borom day fexe ba ab xolam day leer ba fexe seytaane du ci mën a dugg ba di ko ñàkk a xeemem loo jaamu yàlla koo gis muy jàng xasida lu bari bari xasida di ñëw wëlbati ko wulli ko ba mu mokk rumbux ba mu nooy nepp bu ko defee suñu borom daal di xiir sëriñ bi nag mu doog cee dugal ay leeram ak i ngëneelam kon xasida moom li ci ëpp doole mooy sant suñu borom ak ñaan ak julli ak it tawasul ila llaahi taala ndax bari na xasida yoo xam ne nii yëpp suñu borom subhanahu wa taala de ko cee mayoon mu def tawasul mooy jaaruwaay boo xam ne nii day jaar béygi ci suñu borom subhanahu wa taala te it na ko góor yàlla yi doon defee moom du dana wuuteeg na mu koy defee ndax ba muy wax ni maanaam sama jihaad du lenn lu dul jihaad yi aqlaami wa kitaabati sama jihaad mooy samay xalima ak sama mbind kon xasida yi dimension am ci jamono ji ñu toll dimension bu am solo la bu barkeel la bu am doole la boo xam ne nii kenn ku ci ne war nga cee gën a ñaax sa njaboot ñaax ci sa bopp te gën cee sant sëriñ bi ndax lu jamono tar ak lu mu nëx ki jàng xasaay bi moom da bokk ci nëx yooyee du ci dugg mukk nëx yooyee moom lu koy sori lay doon ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ko defee ci xasaay mel ni maanaam bu fekkente ne da ngaa bëgg sa xol di set wicc nga xam ne foo toll rek da ngay nekk murid saadix boo xam ne ni maanaam yow moom doo déngi ci daara bu boobaa deel jàng Jazbul Xulub ndax Jazbul Xulub day fuur sa xol di ko raxas ba nga xam ne nii amul lenn loo xam ne da nga koy dégg ci sëriñ bi loo xam ne sax demewul noona lu dul da nga koy def ab jàngat ba xam noonu la demee ndéet te loolu lu am solo la bu fekkente ne da ngaa bëgg am xéwal yoo xam ne day dootiku jamono ju ne te doo xam fu muy jógee mu mel ni ay karaama yu la yàlla defal del jàng yu Mawaahibu Naafi ndax Mawaahibu Naafi ci turu yàlla yi ci la ko sëriñ bi tuddee ci tagg ci ki nga xam ne ni mooy Shaafi mooy aji ramu ji moo tax ma wax ni Mawaahibu Naafi ma daay Shaafi Mawaahibu Naafi mooy may aji jëriñ yi te mooy suñu borom tawaata te fi ma daay Shaafi ci tagg ki nga xam ne ni mooy ngën ji ramu ki nga xam ne moom mooy ngën ji ramu ëllëg kum ramu nga am mbég noonu la tudda xasida boobu waaw boo xoolee maanaam sëriñ bi def na ci ay mbir yu doy waar a war yu yéeme yoo xam ne nii amul ci genn xasida gu lu xasida googu noonu ndax ni mu ko taggee dafa yéeme ci jamono ji ne da ko woy ci maanaam baxar boo xam ne nii baxar bu ñu bari ñi xam woy xam nañ ni baxaru la boo xam ne nii bu jafee woyee la ndax boo xoolee bu wax bismillahi yen mu luhaayi bila manaahi walintihaayi jamono ji ne ak tikkante lay jeexal te mooy ay hamza lay jeexe waaw ak hamza lay jeexe ba ni muy jeexe noonu la ko woyee waaw suñu doon defal ko ci ay xawaarix te boo xoolee ci biir tagg da ci tagg yàlla ñaan ko ci yenn lu bi daa mel noon hamdan li rabbi xayam rabbi xaddama xam bi daxti daay loolu sukóor yi di sant yàlla
bu nee ba ca biir mu wax ci ay mujisaat yi yonent bi sallallahu taala wa sallam lu mel ni bi ko yàlla riñaanee mu naan sural amini maa amini fawqa amini leen asiyaa yi mu di ko wax ci biir waaw di ko wax ay xabaar yi xam naan sab yu ñu kallim babun yu salim tayru asin ka shujaay mujisa yi nga xam ne ni moom la du wax loo mbëtt ma ak kéwél ga yëpp moo di ko wax ci biir waaw ak teen ba nga xam ne nii daa tegoon loxoom ca pind ba rek teen bay duusu yëpp mi ngi koy wax ci biir nga xam ne yow dalay jàngaleel siira sax dana koy jàngaleel ci biir moom xasida yi dalay jàngal siira ndax ñu bari ñooñu jàngoon nañ ko ci téer arab yi waaye buñ dikkee dañuy fekkaat ci xasida yi sëriñ bi di yàlla mu ciy wax ay xawaarix Sidina Muhammad su ma koy wax ci biir xasida yi boo xoolee wax na ko ca gës bu bi ma doon wax léegi ndax wax na ca xeex ba waaw wax na ci it juddoom waaw wax na ci juddoom ci gës bu laylatu mawlid nabi laylatu mawlid taabi laylatu mawlid bi wutuud si taasmi bihaar najaatu wal falaa maa surur raja bihaar abaax wa salaa maa ngi def ay ne xami ak sew ko ma nga lay xamal gudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal ko ni mu demee waaw ak la ca xewoon dégg nga ko mu ne waxay na saawataliti xat asmar wa jalati lil fursi xablal millati wa surekal adami bëtu perse ba nga xam ne waa perse yi nga xam ne daan jaam bëtu ndox boo xam ne nii da daan ball ak sawara boo xam ne nii maanaam da daan tàkk ci dawul fay diirub jamono keroog ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna ci la fay moo tax mu ne waxay na saawataliti xat asmar wa jalati lil fursi xablal millati wa surekal adami wa kayn xidaadi shuhabi waa sew picc yi nga xam ne ñeen doon dàq keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñuy déglu xabaar yonent bi ni ñeen doon dàq mu ngi koy wax ci biir muy gës bu boo demee ci muxaddamaat nag muy xasida goo xam ne nii Sëriñ Tuubaa waxoon na ni képp koo xam ne ni muxaddamaatul am baax mokkal nga ko suñu borom yi araamal na sa yaram sawara ndax muxaddamaatul am daa nar woon a génn bi mu ko bindee da koo jox sañ am satu jaxate bi mu ko joxee am sañ am satu jaxate maanaam sañ am satu ni ko xoolal ma xasida boobu sañ am satu yendoo xasida gi bi mu yendoo xasida gi rek la wëlbati ko waat bi mu wëlbati ko waatee dikk ni ko Mbàkke sëñ bi ne ko noo def xasida gi mu ne ko Mbàkke man de mokkal naa ko mu ne ko kon de ñàkk a génnee gi kon faat na ci lañ ko génnee xam ne muxaddamaatul am baax fi masaayil li miftaax moom it araf yi muy tàmbalee moom lay jeexale araf yi muy tàmbalee moom lay jeexale ndax boo xoolee wa sextu bi rabbil asi sil juudi wal afi ma al mustafa wallahu li muxludun safi xool nga ko waaw gi mu tàmbalee moom lay jeexe wa sextu ma al muxtaari bi laay wahduhu alayhi salaam bi xadma halam wa xaani bi suwali xaani bi munawari xaat ixlaasin bi xadma sahwi nga xam ne waaw gi mu commencé ci lay jeexe nga xam ne way mu neex la am na benn naar boo xam ne nii dañ ko mës a am benn waay boo jàng Arabie Saoudite ñuy def ay tawassul ak ay ñaana yooyu buñ demee ay tawassul ak ay jaaxle yu naar bi dem ba mu yàgg rek mu romb waa ji rek mu yor xasida gi rek mu daal di koy jëfit daal di koy yow li ñuy defee tawassul yow nga yor téere bi di ko jàng moom loolu mooy lan daal di téye téere bi bu mu téye téere bi rek bi sewaate daal di ko waaw lan kan moo bind lii mu ne ko kii de ku ñuy wax Ahmadou Bamba ci Sénégal moo ko bind mu ni laa lii de kenn mus a gis mbind mu mel nii kenn mus a gis wax ju mel nii arab bu mel nii kenn mus ko gis ndax dafa luxaa te langue bi dafa doon riche boo xam ne nii ku déggul arab dëgg ba namp arab maanaam ñaare ngir nga mën a way lu mel ni muxaddamatul am daax day jëfee waaw kon loolu lu ko yàlla jagleel mun moo ndax mu ni kitaabati min mu'jizaatil muntahaa sama mbind daal bokk na ci kimtaani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bari woon ay kimtaan yu mu daan def tax ñu di ko gëm waaye sëriñ bi nee na kitaabati min mu'jizaatil muntahaa sama mbind moom bokk na ci kimtaani Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ba tax na bari gi mu bari it nee na kasratul xasaayid yi moom kasratul ajaayib rek la nee na bari xasida yi ngeen kenn ku ci nekk xasida yi boo gis ni sëriñ bi moo bari xasaayid yàlla nee na bari kimtaani yàlla rek moo tax mu baree noonu te yàlla moom moo ne laqante nii kitaabaka hatta surtout min osamail kataay nee na yàlla moom a leeralal téere ba ma mujj ma bokk ci ñi gën a màgg ci ñiy bindal suñu borom tabaraka wa taala ñiy bindal suñu borom tabaraka wa taala ñi xam ñi gën a màgg ci ñiy bindal suñu borom tabaraka wa taala ci laa bokk waaw kon loolu sëriñ bi moom la ko yàlla jagle ci xasaayit boo xoolee xasida gi nga xam ne ni moom mooy ñuy wax bari yoo xam ne moom lañ njëkk a bind mooy sindi fi xoolal mu ngi doon juróom fukki bayit léegi yàllaahu la tàmbalee jeexee yàllaahu boo ko xoolee yàllaahu nga di ko xëy di wax rek maanaam li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul doon boo xëy rek yor sa kur naa yàllaahu li ci nekk ci ay ngëneel rek kenn xamul nu mu toll ci ay kimtaan rawatina nag maanaam bi nga xamee ni nag maanaam da ko boole yeneen tur yoo xam ne nag dañu leen def tawassul ci ñoom
muy yàlla bil Mustafa sindidi yàlla xam bu mu jógee rek dafa tagg Seydina moom sala daal ni wéeruwaay wi sindidi mooy ki nga xam mooy wéeruwaay wi mooy yonent yëpp ci ñoom lañ wéeru te mooy Seydina boo bi xalilika Ibrahima yàllaaw daal di tagg xaritam ba ndax nit moom boo koy wax nga sax rawatina koo xam ne nii ku bëggu xaritam la da nga koy tuddal ab xaritam boo ko tuddalee ab xaritam rek waa dana kontaan moo tax mu daal ni wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw daa di kenn ku ci ne maskana la la yàlla may mu dem ci Moussa ni ko bi kalimika Moussa ki nga xam ne yaa waxante moom wa bi kalimika Moussa saalihin xadrin wa bi Shuaybin wa Ismaïla wa bi Souleymane Nuh Yunus Yasayn wa Sakariya Yahya Huda yàllaaw Haruna Yusuf Ilyasin wa Adama Bawuda wa Silkini Isa Luta yàllaaw wa Yusuf Misaaxin wa xayri min anbiyain wa rusuli lak yàllaaw wa malayka turan sama safatin Jibril sama makaay yàllaaw nga xam yooyu yëpp maanaam gis nga ko turu yonent yi xam ne boo xëyoon rek ni yàlla ma yàlla defal nangam ci daraje Seydina Moussa rek sa xel war na caa daal wala nga xëy rek ni yàlla ma yàlla defal dara ci daraje li Seydina Ibrahima rek sa xel war na caa daal waaye teewul gisoo ko noonu mu dem ba ca biir ba nga xam ne nag jeexal na mu ne wasbilan alayna rabbi aafiyatan wa hab lana xafda fi daari yàlla gis nga xasida boobu noonu xam nga xasida gi ay ñaan la taw bu métteeg ngelaw ak maam aw tàngoor ak ab sedd ak lépp loo xam ne nii maam nit da koo ragal rek dàkko na ko ci biir lépp loo xam ni nit soxla na ko ci biir rek maanaam sëriñ bi ñaan na ko ci biir xasida googu noonu nga wëlbati ko foofu noonu gis mu fi waxee ci ñi nga xam ne dañuy dàkku ay noonu yoo xam ne dañuy xatal l'islam moo tax mu ne wax dammiran kulla aadain tudd bi naa xam la wusul naa yàlla yàlla na nga gotti bépp noonu boo xam ne nii li ngi nii bëgg a yàqal ndax ab noonu l'islam moo tax muy wax noonu l'islam moo tax sëñ bi wax waaye noonu wàllu adduna moom sëñ bi tax koo wax moom noonu wàllu adduna yi ku lay soxla adduna ak yooyu rek loolu moom sëñ bi moom loolu mu tax koo jóg ndax moom adduna tax ko woon a jóg waaye képp koo xam ne da lay gàllankoor ba doo mën a jaamu yàlla wala mu am ak xat-xat boo xam dana la ko xatal ba sa diggante ak sa borom la nga ca naam doo ko ci def loolu la sëñ bi tudde am noonu moom te it noonu la ko yàlla waxe ci alxuraan yaa ayyuhan naas laa taxarukum alxayaatu dunya wala yaxanukum billaahil xaruur inna sheytaana lakum aduwwun fattaxisuuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir kon sëriñ moom loolu la jàppoon na noonu waaye ñu bari jàpp nañ ne xasida googu noonu boo ko dee jàng maanaam sano ñi nga xam ñoo la bañ ci àdduna dañuy am ay jafe-jafe bu doon loolu kon kenn du fa des sëñ bi moom la mu ko tënkee rek ak la tax mu jóg rek loolu rek mooy tax mu jóg waaw donte ne nag képp koo xam ne bëgg naa yàqal nga di ko jàng lu la mën a yàqal xasida gi sëñ bi dana ko boo xoolee xasida gi Tuhfatul Mutadarri'in muy xasida koo xam boo ko dee jàng xéewal da lay bett lool ay xéewal yu lay bett day bari lool muy Tuhfatul Mutadarri'in boo ko dee jàng maanaam ngir am ay xéewal dalay yomb waaw deel jàng xasida rek bu fekkee ne yow da ngaa léeg-léeg da ngay xaw a tëju deel jàng Tuhfatul Mutadarri'in ndax sëñ bi nee na mooy neexalu ñi nga xam ne ni dañuy jaamu jëm ci seen borom waaw ndax xam ngay wax ci buñu gi sax na bi jaahi Jibril astajib su'aal yi bale xani mam la xari jaar ci darajey xasida yii ci darajey Jibril nag ma may ma am lii may wut tey fa nguur yàlla eggoon naa fa egg te xasida googu noonu bu fekkante ni wàllu yu yàqu la waaye juróom-ñaar fukki yi wàllu yàqu la kenn téye ko jàng ko ñoom ñëpp ñu delloowaat leen seen i garaat ñoom wàllu yooyu kon nag rawatina boo xam ne yaa ngi koy jàng ba noppi nag te yow amoo benn muskila boo xam ne nii sa digganteeg sa borom la lu dul rëcc ci doomu aadama yi rek la waaw kon loolu xasida googu moom gis ngeen ko ni mel ndax da cee def tawasul ci yonent yi def tawasul ci sahaaba yi waaw def nag tawasul ci sahaaba yi ay ñoom Hamza ak ay ñoom Bilaal ak Ibnu Abbas ak Saad ak Saïd ak Abdurahmaan ibnu Awf ak ñooñu ñëpp nga xam ne ñu amul ngërëm suñu borom subhaanahu wa taala mu wax ko ci biir xasida gi de indi tawasul ci ñoom dem Jibril Mikaayil Israafil Asraayil muy tawasul ñoom Faatimatu Xadijatu Aysatu ñëpp muy def tawasul ci ñu seen biir ak juróom-ñeenti ngir yi Malik ak Saafi ak Abi Hanifata ñëpp kenn ku ci ne muy def sa ngir sa ngir borom ngir yooyu kenn ku ci ne mu def tawasul ci yow ngir maanaam ñaan gi bëgg waaye li xasida gi li dayo bi ci ak martal bi nga xam ne moo si war a gën a jaaxal doomu aadama mooy waxtu bi xaajatu kul muslimin waxtu bi te xaajatu kul muslimin moom moo ci jaaxal ñu bare ndax yow yàlla da ko ne yàlla daal xasida gi daal képp ku ko jàng rek yàlla na ci yàlla faj aajo yi mboolem ñi nga xam ne ñooy ñëpp boo xoolee Jaalibatul Maraaxib wala Jaalibatul Maraaxib moom la yóbbul woon ci géej gi muy xasida boo xam ne nii maanaam dafa dotti mboolem julli yi ndax maanaam keroog bi mu demee dafa ne maa ngi toppandoo jësul yi daal di koy sànni ci biir géej gi daal di koy liggéey ba mu egg mu def ko mel ni ab bal daal di koy sànni ci biir bi mu demee
ba nangu am ku ko for dikk daal di ko koy sànni keroog xaal ju rëy fekk na ko ci xaal ju rëy am na ko ci te it am na ku ñëw ci sëñ Saliou Mbacke xasida googu noonu ñëwee ni ko man ne Mbacke damaa bëgg nga tànn ma ci xasida yi ñi may jàng mu ne ko ndax loolu man sañ naa ko mu ne ko damaa bëgg nga dimbali ma ci ndax xasida yi ñoo bàyyi te bëgg ci am sa ndigal mun toogu yàgg mu ne dënnum yàgg mu ne ko xanaa kon ma tànnal la xasida li nga xam ne nii li ci Sëriñ Tuubaa di ñaanal ki koy jàng moom mu gisuma mu ñaanal ko ci genn waaw ndax ba muy tàmbale wax léegi ko li may yàqaroo sandatoo barakatoo xaafiyata daar yi nii la wax képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida gi yal na la yàlla may jàmmi àdduna jàmmi alaxira te it mu may la ndimbalu tey ndimbalu ëllëg te xaafiyata daar yi nii moom mooy ndimbalu àdduna ndimbalu alaxira waaw te it sëñ bi ñaan ko ba mu demee ba mu jeex ma nga wax fi li may yàqu san fi kul saman boo xam lahu jumlata ma taxtaaru lahu la léegi innakal muxtaaru xasida gi daal ki koy jàng na nga ko jéggal bàkkaar yëpp te lépp loo xam ne ni moom la soxla rek yow yàlla yàlla na nga ko jotale waaw boo xam lahu jumlata ma taxtaaru lahu la léegi woo tama ali min zunubi yaa maali an bi jaahi zanobi nee na ko lépp lu nekk ci moom ci ay bàkkaar yow yàlla yàlla na nga ko dindi ci daraje yi xasida googu te xasida googu toog naa ci magum taalib bu mu baax moo xam ne ci magi sëñ Basiir yi moo wax ni néeg bu mu ne ñu yóbbu ab néew bu jàkkaarloo néew bu nga xam ne ci la Jaalibatul Maraaxib nekk rek danañ jéggal boobee néew kon nag xasida yi mu ngi noonu gis nga ko te it am na benn waay boo xam ne nii nee na dafa tëdd ba guddi nee na moo am ku mu doon jàngal Jaalibatul Maraaxib ci ñi nga xam ne dañoo fàddu woon ci mu jàngal ko Jaalibatul bi mu yeewoo mu tëddee guddi mu gént gis mu sol yëre yu weex tal mel ni daal ko xam da ngay bëgg a ma armal daal sangu sol yëre yu weex kanam gi leer nañ nee na mel ni mu yor lu mel ni maanaam ab téere nee na téere bi ma ko xoolee nag nee na moom ci gént gi moom ci boppam nee na moom Jaalibatul Maraaxib la xelam nekk ci la xelam nekk nee na waaye nag téere bu moom xamul lu mu doon waaye nag gis na ni kooku faatu woon moom sangu na sol na yëre armal te yor na ab téere waaye nee na bi mu xoolee téere bi ci gént gi moom di ko xool gisul nañ dëgg ci kaw waaye Jaalibatul Maraaxib daal la xelam nekk nee na bi mu yeewoo nag ba mu tëddaatee ba mu ku tëddaatee géntaan nag mu ne ko yow suñu borom Jaalibatul Maraaxib loo ko gën a mën a jàng na nga ko jàng ndax Jaalibatul Maraaxib de lépp lu ma am ci Jaalibatul Maraaxib bi nga ma jàngal de ci laa ko amee waaw kon xam ne ni Jaalibatul Maraaxib mooy loolu lu baax la lu am solo la lu am doole la lu am ay daraja la loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala jagleel na ko jagleel boo xam ne nii doolee xasiida maanaam mi ngi ci biiram boo xoolee Mafaatihul Bichri nga xam ni kooku ñett ci dañ ko daa boole ñett Mafaatihul Bichri wal amn wal janna loolu rek kay doy na te it xasida googu noonu suñu borom moo ko tudd ndax waa ñuy sami wa taala Mafaatihul Bichri wal amn wal janna la wax bi mu ne kes xasida di ko jàng yàlla da koo defal muy ceeb yi mbég ak kaaraange ak àjjana waaw kon xasida gi ñett yooyu la boole saa boo xam ne maanaam yaa ngi doon nekk ci ay xat-xat ak jafe-jafe rek dina jàng Bichri suñu borom daal defal ngay bég foo toll ndax Mafaatihul Bichri mooy ceeb yi mbég bu fekkente ne da ngaa jàppoon amul woon kaaraange si jëmmu wala nga am ak jaaxle ci sa jëmmu ci li mënta doon ci wàllu yi ñuy gàllankoor doomu aadama yi dee jàng Mafaatihul Bichri ndax ak kaaraange ci te boo bëggee it maanaam tabbi àjjana it dee ko jàng ndax ci salawaat ki ci tiir salawaat ki jëmee salawaat nee na ko na nga def gi julli mboolem julli yëpp kon julli gi nga xam ne yàlla doon na ko julli ci moom ak malaaka ya ànd ak malaaka ya ba doo wax na inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman julli googee dayoon ba kenn xamul nu mu toll ndax julli waaju baax rek kenn xamul nu mu toll ak julli malaaka kenn xamul nu mu toll kon nag bu nee wacci haasi salati wacciti salawaat ki jëmee salawaat na nga def julli kii mu mel ni mboolem julli yëpp kon julli yooyee no sa maasa waale la ko ci kon mboolem julli goo xam ne nii mënoo ko woon a julli rek te it bëggoon nga ko julli ci sa dund rek boo jàngee Mafaatihul Bichri mel na ni julli googee julli moo tax sëñ bi nee ko julli gi ma julli nag mën na ko def mboolem julli yëpp amin yaa mujj ba daawaat yow mi nga xam ne nii ñaan guñ ñaan yaa koy nangu daal nanga ma defal julli yii ma julli ci Mafaatihul Bichri nga nangul ma ko ci lépp lu mënti doon kon loolu moom ci la suñu borom subhaanahu wa taala dimbalee sëriñ bi may ko ci xéwal may ko ci ndam de ci jàng xasida ak gone yi nga xam ne nii yi ngi leen gis ñu di ko jàng niñ mel ak seen melokaan yi kenn ku ci ne boo sañoon sa doom di jàng xasida ndax melokaan yi nga xam ne ni noonu lay mel bëgg gi ñu bëgg yàlla ak bëgg gi ñu bëgg alxuraan ak bëgg gi ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gi nga xam ne moom lay bëgg maanaam ay waajuram ak bëgg gi muy bëgg maanaam nangoo liggéey ak sell gi muy sellal ak lépp loo xam ne ni seytaane da koy daw seytaane da koy daw moom da koy bëgg moom kii jàng xasaay waaye li seytaane bëgg it maanaam moom da koy daw
kon sens contraire bi mooy ki jàng xasaayit la seytaane bëgg du ko bëgg waaye la seytaane bëgg moom it da koy daw waaw loolu kon ku xam ne ni xasida yi suñu borom sëñ Tuubaa yàlla defal na ko ci ay may yu dul jeex wakkaana xam xale yi naa nasru moom ne nag moom kenn mun ta wax xasida yi te tuddoo ko ndax dafa bokk ci xolob xasaay yi xolob xasaay yi mooy wakkaan xaqan xale naa nasru moom ne na ndax ci jamono yi situation bi métti la woon aaya boobu bi mu wàcc ci alxuraan ndax fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci ay jafe-jafe ak sahaaba yi ñu ko doon dimbali ñoo ñëpp amoon ay tiis yëfar yi di leen sonal yenn sonal yu métti ak bu ñu xeexee ñu leen di gañe yu métti di jël seen i alal di leen tumurankeel di leen tumurankeel di leen tuskareel di leen andil ay jafe-jafe ba yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal ni wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina léegi dëgg nag yàlla na ma dimbali nag ñi nga xam ne nag ñoo gëm yàlla na ci ñun ñu dimbali ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla xasida boobu noonu di xasida boo xam ne nii képp koo xam ne nii yaa ngi koy jàng da ngay am kaaraange da ngay am ndimbal waaw te ndimbal rek mooy jàllale ab julit akub taalibe ci digganteem ak boromam ndax yàlla ma si doir ma nasarta nii fa innaka nasiru maotaay bii innakal basiru yow yàlla dimbali nga ma yaa ji dimbale gi ay tey fan nga sama ayib ndax yaa ngi ko gis tey nit bu fekkente ne dafa feebar bu mu mënti doon ak nu mën a mel maa ngi ko jëlee ci Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadou Mountakha jombul dana mas a teewlu waxtaan yi déglu ko waaw bu boobaa dana xam ne li ma wax ci moom la jógee muy toog mu ne ma wakkanaqan de feebar bu mënti doon fekkante ni maanaam yaa ngi koy jàng wut sa kaas bu sell teg ndox mi boo tegee ndox mi ba see ba ci mahabala yi wa maha amrad yi wa birida tanxaadul axraad yi maanaam nga baamtu ko juróom-ñaari yoon boo ko defee rek suñu borom tabaraka wa taala maanaam suñu borom tëbli ko ci ndox mi jox ko mu naan suñu borom dana ko dimbali bu baax a baax ci saafara bu te man loolu moom def naa ko mu jarabun sahi la xool naa ko mu wér lool waaw xaw naa ko mu wér lool ndax dama koo def ay xasida yi li nga ci wax ak loo ci mën a def te gisoo ko rek xamal ne ci yàlla dese waaye desewu ci xasida yi ndax xasida yi moom yàlla da ko tànnale Sëriñ Tuubaa boo xam ne nii mosu faa tànnale kenn lenn lu mel noonu waaw xasida ngay jàng rek mel noo xam ne nii kenn mosu koo mel waaw wala nga am loo xam ne kenn mosu ko am te ñu bari teg nañ ci seen bët waaw rawatina nag xasida gii nga xam ne la ñuy waxtaane nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lépp loo xam ne nii gis nga ko muy dem ci yeneen régions yi mu jafe fa maanaam nga ñëw Touba mu yomb fi wala nga dem ci keneen mu yomb fi xamal ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax moo ko ñaan ci dëkk bi naan la yesir loo mbiri je tansara fa kurmaay sa tuhu tey sara yow yàlla na nga leen yombalal lépp lu jafe ndax yow lépp loo xam ne yombal nga ko rek dana yomb ko waaw gis nga ko te it gis nga ko nit ki nga xam dafay ñëw di am ay jafe-jafe yoo xam ne dana koy bëgg a teg wala mu am ay bundoxataal yi mu lay teg boo xoolee sëñ bi ma ngi koy dàq ci biir naan rudda makaayidal ayda ilal ayda yaaman xabaaniya bi mox jële ayda fexey noonu yi na nga ko delloo ci seeni loos yow mi nga xam ne nii yaa ma jox loo xam ne gàcceel na ay fetal yoo xam ne moom laay jàkkaarloo ak samay noonu yaaman xabaani bi mox jële ayda yaa ma jox loo xam ne gàcceel na samay noonu kon ku na xam ne ni sëriñ bi gisoo ko noonu foofu fi ko fi yàlla may boo xoolee ba ci biir seen ma ne am xasida gi jeex ma ngay wax ni maanaam koo xam ne da ngaa jàng wakkaanaqal ba noppi di ñaanaat leen mi ngi mel ne nga duy ak paano ndox ba mu fees del nga jëlaat ay siwa di ci sotti mooy wanagaan nee na jëlu nga ñaan leen ndax lépp lu ci mat a ñaan rek maanaam mi ngi nii moo tax sëñ bi wax na ko ci benn béy sax naan mun na ala xaari sil xuruufi bi maa ngi foofu zanna min maaruufi ah xasida gi daal muy wakkaanaqan daal képp ku ko jàng daal na nga ko jox loo xam ne nii kawe na njortam ci lam doon ñaan wala lam doon bëgg waaw kon sëñ bi moom ñaanam googu noonu buñ ci defee tawasul dana doy fu mu ngi ñaan xasida gi jàng xasida gi ba noppi di ci tegaat leneen di ko ñaan kon xasida gi moo wakkaanaqan daal ñi nga xam ne nii léeg-léeg dañu nekk ci situation yi métti saa boo xëyee rek secret bi nañ koy jàng ñetti yoon ndax boo xoolee ñetti yoon yooyu fa nga xam ne fa lañ ko jëlee mooy astagfirullah li si waara kullu man sakunu mun yaasa saman astagfirullah li si waara kullu man sakunu muhsinan yaasa saman ak astagfirullah li si waara kullu man sakunu musliman yaasa saman ñetti yoon la fi ñëw kon xasida gi secret mooy nga jàng ko ñetti yoon saa boo xëyee rek na nga ko jàng ñetti yoon saa boo ko jàngee suba jàng ko bëccëg jàng ko ngoon rek aar nga sa bopp kër yi nga xam ne ñoom ñoo la féetee càmmoñ ñeent fukki kër aar nga leen kër yi la féete kanam ñeent fukki kër aar nga leen yi la féete càmmoñ ak yi la féete ginnaaw yëpp aar nga leen
te it saa boo xam ne maanaam yaa ngi koy jàng rek maanaam lenn loo xam ne luy lor ci diggante wàllu buur ak wàllu noonu ak wàllu lu lay yàqal sa njaboot suñu borom subhanahu wa taala dam na ci dimbali bu baax a baax mooy wakkaana xam alay naa nasru mu'minin ñi nga xam ne dañuy def ay examen yi ñëw di bëgg di xëccoo ay baccalauréat ak ay BFEM ak yooyu yëpp ñu koy wut nañu jàng rabbi bi maa yashrahu ndax rabbi bi maa yashrahu képp koo xam ne yaa ngi koy jàng ñaar ku yoon ak juróom tëdd ko ci xarima boo xam ne mosoo cee bind mosoo koo bindee boo ci bindee rek suñu boo mën na laa may maanaam nga am bac wala nga am BFEM te loolu yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko te ñun ñi ko wax am nañ ci xam-xam bu wér ndax buñ ci amul woon xam-xam kon ñu ko jéem a gi waaye rabbi masoro daal képp koo xam ne yaa nga ko ñaar ku yoon ak juróom moom ifli ko ci maanaam bopp xalima boo xam ne da nga koy def examen yàlla du la gàcceel mu bu soobee bu dee BFEM da nga ko am bu dee baccalauréat da nga ko am bu dee leneen looy xëccoo it moom lu mënti doon nga toog jàng ko ñaar ku yoon ak juróom te mooy limu ñaar ku yonent yi juróom yi boo boobaa suñu borom tabaaraka wa taala da la ko jox 25 fois 25 fois boo ko waxee rek maanaam suñu borom subhanahu wa taala maanaam tëbli ko ci xalima gi wala nga jàng ko rek ki loo xam ne moom nga xëccoo ji rek suñu borom daan la ko jox ndax ñu ngi ko tënkee ci ñi nga xam ne ñaar ki yonent yi juróom yi nga xam ne 25 prophètes yi nga xam ne ni moom ñoo wàcc ci alxuraan ci lañ ko ci la adal boobu ci lañ tënk adal boobu waaw ndax moom yaa rahmaanu yaa rahim lañ ko tënkee rahmaan rahim mooy xéwali adduna yi nga xam ne ni nit mënu cee mucc yërmande ëllëg gi nag moom mooy seet ku neex mu jox la ci waaye xéwal yi nga xam ne mooy xéwal adduna yi gis nga ko moom la ko yàlla tënkee waaw mooy rahmaan moom la ko Sëñ Tuubaa tënkee mooy rahmaan rahim waaw rahmaan di tur yàlla woowu nga xam ne moom mooy xéwal yi nga xam ne kenn mënu ko ñàkk am te moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim moom la Sëñ Tuubaa daal di jël daal ni rahmaanu yow borom xéwal yi rahimu yow borom xam ne ni yow yaay borom yërmande ëllëg mooy rabbi bi maay saru asaan xarfa jaa bi jaahi afdali man lillahi xalla jaa ba ci maxawatama xam naxaw xal min barawin bi jaahi afdali man lillahi xalla jaa diggante boobu noonu suñu borom subhanahu wa taala may na ko fi lu rëy ndax doon egsee ba ci yaa maalikal mulk yaa man jàlla am xawadin suñu borom daa yebal jibril ni ko boo demee nee ko lu mu bëgg foofu rek lu mu ko ñaan rek danaa ko may boo mënoon naa ñaan mbiri boppam wala mu ñaan leneen loo xam ne nii ci wàllu boppam rek la féete waaye dane ko irham jami al wara ya haadi raba na nga yërëm mboolem mbindeef yi nga mi nga xam ne nii yaay jubbante ki nga xam ne daa naroon alku kon na nga leen jubbante baax a baax kon xasida la boo xam ne gàtt na lool waaye lu am njëriñ la boo xoolee saani illaahi bil munaajihaati yi xasida la boo xam ne sëñ bi dafa wax ne képp koo xam ne jàng mel ne ànd nga ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xeex ak moom saani illaahi bil munaajihaati babari ayi de haati dalla ali ulama wal awliya ma lay sado xuwati hawliya xasidati faaxat xasaayil kiram li taxud abadan xayra maram hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munasan wa saw malik maa tawajjo nasarallah lii bi la ilaha illallah xasida boo xam ne nii maanaam dafa dotti mbooleem maanaam xasida yi moom tey ndax nee na boo ko dee jàng mel ne ànd nga ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbooleem xeex boo xam ne xeex nañ ko te yàlla tax ànd nga ak ka nga xam ne moom moo ko doon xeex am ci ngërëm loolee te it am nga ngërëm yonent bi sallallahu taala wa sallam kon xasida la boo xam ne nii moom it yaakaar naa ni xasida la gu gàtt la mel ni juróomi bayit waaye lu am doole la boo xoolee i fas li wàccikal karim kulli man xafisatil abiyaat fi kulli zaman suñu bi nga ko tënkee ci allahu la ko tënk te xasida googu ne maanaam sëñ bi wax na ni képp koo xam ne mokkal nga ko boo ma mënoon a bàyyi duutuma la mën a bàyyi mooy i fas li wàccikal karim kulli man xafisatil abiyaat fi kulli zaman li estajib rabbi wajja filalan wa sër iblis la xaymaam làkk fu addi yaa ilahi maam wa kulli man xasada xayra fam ifat ilahi zahiri ma bata min al mafasid wa safilan habli duxul fi maak saman fil hali wal maali maliki saman xasida googu allahu la ko Sëñ Tuubaa tënke waaye nee na képp koo xam ne maanaam mokkal nga ko rek maanaam boo ma mënoon a bàyyi mënatuma laa bàyyi kon xasida fasa ngoogu nit ñi nañ ko fannoote di ko jàng baax te xam ne ni gàtt na lool waaye nañ koy ñaane di ko musloo ndax ay xéwal yu dul jeex nga ci te barke bu dul jeex nga ci te ànd ak sëñ bi mu nga xam ne yow boo mënoon a bàyyi sëñ bi du la bàyyi te sëñ bi comme jàpp da nga xam ne jàpp na la dana la defaral sa tey dana defar sa ëllëg te it allahu la ko tënke waaye xasida gi nga xam ne moom la ñu di jox nag muy farij bi yaay Mustafa an ummati yi yaa ma ko rek am abdakasaan mu xamati yi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko tënke fa astajaba lahum rabbuhum la ko tënke ayat alxuraan boobu la ko tënke xasida boo xam ne boo nekkee ci ay njàqare ak ay jafe-jafe boo ko dee jàng rek day dañ ba mel ni musu am ay njàqare musu am ay jafe-jafe te mooy farij bi yaay Mustafa an ummati yi yaa ma ko rek abdakasaan mu xamati yi yow li nga xam ne yaay dindi njàqare daal na nga dindi njàqare ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne nii yaa dindi woon sa jaam bii te boppam lay waxal
njàqareem lii kon nag na nga dindil njàqare mboolem nga xam ne ñoo nekk ci xeet Seydina sallallahu alayhi wa sallam kon loolu day leeral rek xaside yi baaxul sëriñ bi ak ndimbalam ci biir xaside yi ni mu ci amee ndimbal te loo xam ne ni ndimbalul xaside yi jàng ko jaamu yàlla la jàng ko jégalu la jàng ko da ngay gën a jege sa borom subhanahu wa taala ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo santaane ba wax ko comme ni ñu ko waxee woon léegi ni yàlla yonent bi day julli ci malaaka yi kon nag yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dee leen julli ci moom yow da ngay def tawasul moo xam nuuru daal ni nga jël te mooy xasida yi nga xam ne bokk na ci xasida yi Sëriñ Tuubaa mujj taalif ci jamono yu mujj yi nga xam ne nii salaatu yu doy waar gi ci yi biir dem ba wax ni mox jëlatan dalaay lal xayraat yi nee na mboolem julli yi ci nekk dalaay lal xayraat li mu rëy ak li muy kaw maanaam mox jëlatan dalaay xayraat raw na dalaay lu xayraat xam ne nii yàlla may na ko ci loxo may ko ci kenn xasida gu sëñ Saliou fonkoon gu mu bëggoon gu mu nawoon donte ne naw na yëpp waaye nag fonkoon na ko sëriñ bi fonke woon ndax sëriñ bi mu masaan wax ne jox leen ma sama xasaay gi boo boobaa ñàkk a xam dëgg-dëgg ñoom dañuy dem rek andi nooru daal yi nii bu ne jox ma xasida gi nag boo boobaa ñàkk a xam dañuy dem andi muxaddamatul xidma la ñuy andi ñoom waaye bu ne jox ma sama xasida gi rek sama téere ba rek ba boo nga xam ne ñàkk a xam moom xam ne ni moom nooru daal yi nii lay wax waaye bu ne jox leen ma téere ba bu boobaa ñu bari bu ñu ñemee bu ñëwee ñi ko xam dañuy indi muxaddamatul xidma fi salaatu ala nabi rahma moom lañu indi kon nuuru daari ni ngoog moom it ci ay ngëneelam ak xéewalam donte ne bari na lu mu bari boo ko xaajee juróom-ñaari fan man nga koo jàng wala nga jàng xaaj ko ci ñeenti fan wala nga xaaj ko ci comme noo ko mën rek te ñàkk koo bañ a jàng am na benn waay boo xam da ko daan jàng baax a baax maanaam da daan jàng ma fàttali Bichir di jàng Jaalibatu Maraaxib waaye ba mu faatoo daal bu ñu ko laajee daal am genn góor yàlla boo ko laaj ne ko loo fa gis ci sa borom ak doole xasida yi dañuy man de xéwal yi maa ngi koy am na ma ko war a amee waaye daal xam naa daal fii daal ñi fi jàng nooru ñi fi doon jàng nooru daal ci àdduna daal ñoo fi gën a kawe ci ay martaba ñoo fi gën a ñoom daal liñ fi am daal ñëpp ñee nañ leen kon nooru daal ngoogu ci ay doole ak xasi ak ngëneelam xasida nag moom li ci am solo mooy ñu bari buñ koy jàng dañuy wax ne waruñuy jàpp wala waruñoo laab loolu ay xurafaat rek la ndax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah doonte ni dangaa yoroon course di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah war ngaa jàpp ba sell doonte ni sëñ bi moom waxu ci ñu jàpp ci ñu jàpp waaye nag nañ jàpp ba sell wala ngay dem daal na nga set wicc yëre yi ngay sol set nga jàpp xëy ñoo parfum toog ci barab bu sell di ko jàng bu boobaa lépp loo xam ne amagoo ko ci rek xamal ne moom sëñ bi da koo jotaloo ko ci yow waaye dana ko am ci yow waaye nag doonul loo xam ne ni foo jëm rek moom xaside di ko saayee ak di ko foo jëm rek di ko fa jëme ndax sëñ bi fonkoon na ko lool te warmaaloon na ko lool ndax am na xasida yoo xam ne nii da ko daan bind ba mu léegi mu xam ne dimension bi ñu ko ci yàlla may moom boo ko doomu aadama yore rek dootu mën nañ ci àll ko mu daal di jël yooyu daal di koy gastool wala mu naan ko wala mu def ko saafara naan ko am na benn bis muy binduloo sañ am sa jaxte di ko binduloo bi mu egsee mu daal di jël xasida boobu daal di koy def ci këll bi daal di def ci ndox daal di koy naan bu mu ko naanee sëñ am sa naan ko mbàkke doo ma ci may ma barkeelu ci mu ne ko ëpp naa def ndax xasida yi sa boom li mu ma ci may ci ay daraja ki may soo ko naanoon da nga dem ba doomu aadama yi dootuñu xam sa dayoo lañ la war a teg dootuñu la fa teg te it ni ngay jàppee doomu aadama yi dana wuuteeg na nga leen jàppe woon bu njëkk bu loolu tax maanaam ku ne xam ne xasida loolu doole la ndax ku toll sëñ am sa ak ay martabaam ak ki mayam ak nim nangoo jaamu yàlla ak fu mu toll te maanaam am na xasida yoo xam ne nii sëñu koo bind di ko naan ngir doole ja ba sëñ bi di nëbbu yooyee di ko naan ngir bañ doomu aadama yi bañ koo bañ a jariñoo fii ci adduna loolu kon doolee xasaayit mi ngi noonu te bari na ci nag yoo xam ne ñu ngi koy jàng waaye boo ko dee jàng rek bu ci kanam yi tuuti da nga xam ne la jëriñ ndax ki dem ci hôpital am na ko metti ñu jox ko comprimé yi mu naan ko bu dikkee dana xam ne comprimé yi lan la ko jëriñ dana xam bu toogee tuuti rek dana xam comprimé yi lan la ko jëriñ kon yàkkamti amut solo li am solo mooy di jàng xasaayit te yàlla rek tax di jàng xasaayit it te xam ne xasida yi lim lay jëriñ tey jii lim lay jëriñ ëllëg ko fuuf lim lay jëriñ tey jii lim lay jëriñ ëllëg ko fuuf ndax ëllëg bisu njàqare ba bisu tiitaange ba bisu tiis ba sëñ bi fàggoon nañu ko ci xasida ndax murid bu mënti noonu sëñ Tuubaa nee na ak loo ma mën andil ak loo ma mën a jox ak loo ma mën a yët ak lu suma xol sedd ci yow fekk gisuma la ngay jàng xasaayit rek la ma bëgg ci yow dëgg des na kon li sëñ Muntaxa wax ni jàng xasaayit xusuusiyaat la
ak jagoo la ak it maanaam ndimbal waaye du kum neex rek nga mën koo am du kum neex rek nga mën koo am kon xasida googu ci képp koo xam ne da ngaa bëgg sa xol leer ngay jàng gis bul xulub ku bëgg am ay may yu dul jeex deel jàng mawaay bu naate ku bëgg maanaam am ay dara yu dul dootiku yoo xam ne kenn xam fu mu yem deel jàng mu xadamaatul am daa ku bëgg ay xéwal yu lay bett deel jàng tofa dara ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di teg loxoom ci sa mbagg jamono ju ne deel jàng alaaman alay wala tu sadi képp koo xam ni it dangaa bëgg am kaaraange am àjjana am mbég deel jàng mafaatu bishiri képp koo xam da ngaa bëgg am ay daraja am mbooloo te mbooloo moomee yàlla la koy jox deel jàng jaalibatu maraaxib képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci say noonu mucc ci loo xam ne ni lu yàqal nit li ci àdduna deel jàng sindi nii képp koo xam ne it bëgg nga maanaam am toto day nekk ci amin deel jàng ikfini ndax ikfini tata la waaw tata nag ku nga xam ne ni moom la mag ngi daan wuti ay bant yu mag yoo xam ne nii mel ak garab guñ daaneel ñu ñëw rangale ko ba nga xam ne nii fita sax boo ko ci dóoroon du egsi waaw loolu mooy tata léegi nag mën nañu mooy miir yu mag yi nga xam ne moom la ñuy sol ciment du am biir rek moom mooy tata xam boo ci duggee moom dara mun laa fekk ci biir lu la neexul waaw rawatina ci suñu bët ci niñ ko waxee noonu waaye yàlla moom na muy aare ci diggante téeméeri bëy yooyu ak benn yi nga xam ne moom la def ci biir benn bu ci ne mu ñaan ci lam ci war a ñaan te benn bu ci ne ànd ak turu yàlla loola kon xam ne loolu lu yéeme la ndax téeméeri turu yàlla ci ne ndax juróom-ñeent fukki turu yàlla ak juróom-ñeent yëpp mi ngi ci te doole na ci moxti yi te moxti yi jàpp naa ne ñi nga xam ne ñi ngi jàng xam ne ni turu yàlla la waaye yàlla boolewu ko ci asmaul husna te sëñ Tuubaa atate ni inekal moxti yi waaw sëñ Tuubaa def na ko ci biir moxti ñëw na ci biir te bu dee ci yeneen tur yi juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yi boo xoolee moxti du ci ñëw kon sëñ bi li mu wax ne yàlla yaare bi laqante ne aw dasa mboolem baat yëpp yaa ma ko sol yaa ma ko leer daal di wax na alamtanil ghayba ata sirtu muntabihan antal alim malisi alamta yàlla yow yàlla yaa ma xamal kumpa ba ma mujj yow mi nga xam ne yaa ku xam dara yaa ko xamal kon ku nga xam ne ni loolu la ko suñu borom subhanahu wa taala sédd ci xasida yi nag maam madhu la tagg la shukur la sant la hamdu la ba tey sant la duwaaw la ñaan la salaatu la ñaan la tasbihu la tahmid la xawxala la yëpp la mu ngi ci biir waaw kon ki bëgg a mucc bëgg a aaru bëgg a yiiru na sóobu ci xasaayit te bu ci sóoboo na ko def rek te yàlla tax ak sëriñ bi bu ko defee te yàlla yéen tamit sëriñ bi tax rek lépp lu mu ci bëgg dana ko am loolu daal mooy li nga xam ne tey moom lañ leen andiloon fii seen mbokkum taalibe seen mbokkum jullit Cheikh Gueye muallimul Quran al buqaatul mubaraka fii ci Touba Daaru Marnaan àndoon koog suñu mbokkum jullit sëñ Abdoulaye Sall mi nga xam ne ni bu ñu ko xamee ba léegi ci lu baax rek lañ ko xam ñaan yàlla suñu borom defal nu jàmm defal ko tawfeex defal nu ndimbal te defal ko ndimbal lépp loo xam ne njëriñal xasida yi la ak lañ fa wax ci loo xam ne ni njëriñal xasida yi la yàlla na ko yàlla defal mu saareel na ko ci jamono yi ba rawatina jamono ji nga xam ne ci lañ toll ci ay xar-xar yeeg ay jafe-jafe yi mbooleem loo xam ne wax nañ ko ci luy jëriñ xasida rek képp ku ko dégg rek nañ ko sóobu te xam ne lu noonu rek la demee xam sëñ bi dana ko andi ngir ñu dimbandoo ko ci suñu adduna dimbandoo ko suñu alaxira sant sëñ Ibrahima Sall baax a baax ndax romb na ko ñeneen ñoo xam ne xëy na ñoo gën a kii te teewul maanaam moom mu ñëw ci man ngir sàkk ko ci man kon nag lii rek lañ ci amoon wa ma uridu ila islahi ma sataatu wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulilah nañ sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bu mat fekk tey kaw suufa kaw ak doon alaxira nañ sant bu baax a baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamati rabbiya